dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Sen Animé Sénégal ci YouTube ak seen xarit tonton Mor ñëw ak yéen ci ay histoire yu doy waar bari njariñ bari njàngat. dañu nettali yàlla rekk a xamoon li amoon ak liy ami lii histoire la bu am ci diggante benn jaan ak benn riis nag moo di si nga xamante ni moom la menuisier yi di daggee bant. bi jaan ji doxantu ba dugg ci atelier bi romb riis mi muy si bi mu ko riisoo rekk mel ni daa yëg ni riis mi da ko xoos mu jàpp ni kii de gaañ na ko. ci kaw loolu mu dëpp daal di mer bëgg màtt riis mi bi mu koy màtt rekk gémmiñ gi daal di dagg mu commencé nàcc mu gën a mer ba jàpp na nag riis mi day xeex ak moom mu ne kon tey rekk ma xeex ak moom daa jël riis mi daat ko daane ci suuf ni da koy lëmasu jël yaram bi yépp lëmasu ko jàpp ni bu ko laxasoo ba pare bu ko nalee rekk riis mi war naa mën a daggatoo walla ma kurumbax waaye ginnaaw bi nga defee dajale dooleem yépp jëmale ko ci riis mi rekk daal di daggatoo moom ci boppam fu ne Mor sa jaar fa mu jaare fa daal di naax saay. lii li muy jàngale moo di doomu aadama lu ci ëpp am na situation yoo xam ne danga koy jëllale ndax fa mu lay jëmee moo dul baax walla njeexital ya cay am du lu gën. beneen bi moo di gaaw a mer ba def loo xamante ni loraange mën a ca am. beneen bi it moo di song loo xam ni xamoo ko du loo jóg rekk song ko ndax loo song lu ne am na lu mu bindoo loo xam ne xamoo ko te mën na laa lor. ci kaw loolu tamit jàngaat ci nit ñi ñenn ñi seeni comportement seeni wax ak seeni jëf léeg-léeg jarul topp ndax boo ko toppee di nga ca jële mer goo xamante ni te mer googu moo lay yóbbu ci musiba doonte sax am nga dëgg waaye nag danga koy jëlale googu du ñàkk bopp du ñàkk fayda du ñàkk fula du ragalit waaye xam-xam la. kon nag mbokk yi ñu jàngat ci bu baax ngeen bañ a fàtte abonné ci chaîne bi ñu dikkaat ak yéen ci yeneen histoire yu gën a bari njariñ gën a bari njàngatu àdduna. commentaire leen soxla nañ seen xalaat partager leen. ki leen koy niloon di seen xarit tonton Mor ci seen rubrique les histoires de tonton Mor ba beneen yoon.